waaw mbokk yi nuyu nañ leen daa am benn xibaar boo xam ne wàcc na tey kii di Cheikh Cissé arrêté nañ ko fële ci police biñ ko convoqué woon tey ci bëccëg bi la demoon wuy ji mais dégg nañ ci xibaar ne ci set bi di nee nañ Cheikh Cissé téye nañ ko arrêté nañ ko tey ginnaaw plainte bi nga xam ne gars yi gàccoon nañ ko si gam ñetti plainte yi nga xam ne waa Jamra plainte nañ ko. waaw mujjee nañ ko arrêté ndax ay wax yi nga xam ne waxoon na ko ci jàkkee ak yi mu dëkkee di wax ci kër diine yi yëpp waaw loolu tax na boo waa Jamra ku ci mel ni imam makhtar convoqué na ko ak yeneen yi nga xam ne ñoo ngi dund fii nii ci Sénégal convoqué nañ ko muy ñetti plainte yoo xam ne teg nañ ci kawam waaw convoqué nañ ko dem na wuji mujjee nañ ko arrêté xam naa ñoo ngi topp xibaar yi luñ si mën a am rek fii ak suba dinañ leen ko indil incha allah jaajëf.